xam naa ne day borom tool bi de tey nii bu taxawoon nii ñu taxawee dana daaru ndax lii daf koo yàgg a wax wallahi la asil yàgg naa wax jóor gii gént naa fi ay tabax yoo xam ne akam ndox du asar moom Galas Maroon yàgg naa wax lii wallahi yàgg na koo wax moo tax keroog bi dikkee ne sëñ bi daa bëgg fee mu ne dana ko jot de laay noonu la ko wax dana ci jot de ndax da koo gis lu yàgg billahi lu yàgg ay at waaw ay at yàlla nag moo ko téye te it wax naa ko ñi fu ñëwoon tey nee leen sëñ bi am na lu mu defante Galas ndax Galas wax na ko baat yooyu dégg naa ko ne sëñ ba doxalee moom it ñu ngi nuyu ñëpp di am mbégte ci yéen jotaay bi ndax ñun yàgg ñoo ñëw fii di fekk sëñ bi ma naaru boo sax jàppoon nañ ne ñëw moo dëkk ndax lépp ci commune Taïba Mbodj fa la jàppoon nañ ñëw dëkk waaye nag dañ cee gën a am mbégte bi mu ñëwee ba xam ne daa ñëw suñu biir ndax ñun nekk bi mu nekkoon fii rek maanaam ëppoon nañu sax ndax heure bu ñu bëggee ziar dem ci moom daanaka fu ñëw lu bari mosuñoo xalaat sax ne dina mos a ñëw ba jege ñu nii kon tey bu ñëwee ba dëkk si fii moom wax dëgg yàlla mbégte mu rëy ñun waaw di ñaan daal fépp fu mu jublu rek yàlla ñu suñu borom jaaw ndax man moom ba avant ma koy gis sax li mu daan wax ci internet bi dara daa mujj rëcc yàlla xam na ko avant ma ñëw foofu li mu daan wax yëpp maa ngi ko doon topp di ko suivre di dugg ay waxtaan bu baax boobu ñëwaguma sax fee ba tey jii may wax yow chaque jour seen page bi maa ngi dugg lu ñuy def maa koy gis di dugg ay waxtaan bu baax mu woo nit ñi ci yàlla boo ko ne nit de moom maanaam li nga xam ne yaa tegal sa bopp sa bët kenn nekkatu luñu lay def waaw te ay mbiram moom ñëpp teg na seen bët damay wax gars yi ne leen moom bu ñu amoon fukk yu mel ni moom Sénégal kon wax dëgg yàlla diine yi romboon na fii bu yàgg waaw waaw jàmbaar loolu ci toolu l'islam bi lépp luñ ci mën a jàpp nag ak luñ mënul sax dinañ ko def incha allah rabbi wallaahi loolu maa ngi jégalu de barab bi de 2012 laa jéttoo wallaay tàllu mairie tey loolu la wax de moo tax keroog ba nga ko ñëwee ñu wax naa leen ko naa leen Galas da wax na sëñ bi kàddu yooyu xam naa yéen bàyyiwu leen seen xel sëñ bi gis naa ma dafa teg Galas noo xam ne yéen bàyyiwu leen seen xel waaye man maa ngi ci doon bàyyi xel te gi ñàcc yàlla ba nga fa jógee ba léegi ak tan rek lay am ak tan rek moom kay tubaab nit ne wax na ko ñu ne de su ma neexee damay jóg dem ba ca tokkor ba wëri sama tool yi ñëw ba ma ko toog cax naan ko dugub rek la bëgg te tool ba nga fay ñëw nii bu jógee dañ ko yëkkati bu jógee dañ ko yëkkati léegi day génn dox day génn ñëw ca penc ma toog di waxtaan di génn doxantu dem ci àll ba ko ñëw kon kanam rek lay jëm yow it nag yal na la fi yàlla bàyyi ba ca kanami loolu fi naal yàlla na nga ko yeggale ci darajaay Serigne Touba ñu ne suñu xol sedd na ndax am na fee ñu doon wax de ban waxe may leen waa est-ce que les ambarosan bëggu leen ko caali ñu ne ma aha kay may leen kon lu ngeen di waxati yàlla nga ko fi andi kay nañ ko nangu tey kat ku ci bañ da ngay sonn rek waaye am na ba pare yàlla nañ ko fekkee loolu de maa ngi koy sant wallaahi di ko gërëm wallaahi moom laa njëkk a gis ku jóge caali ñoo fekk wallaahi boobu mel na moom dong rek wallaahi moom mel na moom dong ma xàmmee ko bu baax ràññee ko bu baax boobu xawma woon ni lii dana ñëw keroog bi ma fi ñëwee it di wax waxu daara fekk fi kër sëñ Touba ci biir dëkk ba fekk fi ay daara damaa daal di wàññeeku ne leen yéen li ngeen bëgg am ngeen ko maga fee waaye yéen a amaat seen bëgg ak seen yéene ak seen pas-pas fekk si waat ma ca dëkk bi ne ma dool leen bëgg wallaahi bi ma ñëwee ànd ak njaga mii fi ma wonoon du fii de déedéet xool yam ma doon woon a nga fee wallaahi ma ne ko fii laa bëgg maa ngi Mouhamed mi ñoo ànd ma ne ko fee nga ma woon de baax da waaye xoolal ma ko moom fii wallaahi mu ne ma sëñ Fall wallaahi noo ànd dem lii nga wax it la ma wax nee na ba may gént fii wallaahi fanweeri at mat na ko ci mat na ko waaw bam ko da loolu nag coobare suñu borom rek wallaahi amagut benn bërëb bu ma deelagul kat ci mbaaxam ak yërmandeem te lu dul ni ay nit yàlla won na leen foofu wallaahi
fépp nag foo fa dem waaw lu xam nga du sabab taalibe yàllaa dogaloon mu doon béy fii tëdd nelaw it di gént it kooku du caa génn it loo bëgg gént ngay gént yàllaay dogale loolu mooy dëgg de waaw kay li ma xam daal moom ci mbaaxam moom yàlla ak yërmandeem moom yàlla ak jagleelam moom yàlla ak ngëneelam fii dees na fi gis lu kawe seen jot adduna nag day dox kàddu yi day des image yi day des waaye nit ñi fi jaar a xuus ci ak mbooy dees na fi jaar day gis fi loo xamante ni kenn foogu ko woon waa kenn jotoon na ko mel ni fee ñu bàyyi ko rek jërëjëf ak feneen ak feneen ak feneen waaw dañuy santaat yàlla rek yàlla moo na dogal gént gi am it ñu wute ko yàlla moo ñu taw feexal bañ fekkewaat li moo génte woon bâtiment yi dara soppeeku daara ñu bindoo bâtiment yi maanaam li sëñ bi di faral di wax chaque jour rek liggéey bi kenn desul daaw yàlla ñuy sagala léeg-léeg di ñu dimbalee ñu di ci tax rek waaye kenn ci dara ndax lu mu mën a doon daa sotti ba noppi mën naa la ko daal sax bâtiment yi ma fa géntoon sax du yii fi nekk nii sax fu mu toll nii danay dem ba daanaka day jéggi dayo ba daara ji sax dafay tux bi may gént fii rek noonu laa ko génte woon bâtiment yi ma gis foofu yi ma géntoon gis ko li ma wax 2012 la boobu ñu doon tàmbali jumaa ji bâtiment yi sax gisaguma ko te yooyu mu ngi dox jëm ci dañ ciy dox jëm yii niru yi fa nekk sax daanaka yu gën a maanaam yu gën a kii la am na yu gën a yéeme yu ma gént xam ne 2012 laa ko géntoon li ma ko génte woon noonu laa ko géntee fii barab bii nii kon ñi ñaan suñu borom mi nga xam ne mooy taw fii xam def ko it fu mu ko maanaam fu mu ko sob te yàlla dogal nag mu jaarale ko suñu sang bu baax bi ci Amadou Mbacké Mal Xayr ñi ñaan suñu borom dafa ñu tawfeex dafa ñu kàttan dimbali ñu ba naalam yëpp it bokk ci ñi koy yeggal waxte yeggal ba noppi yàlla ñu suñu borom boole ci ñi nga xamante ne dañ ci takkal seen loxo baax ma yërëm bu baax